asalaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise Modou Fatou Fatou ñu ngi leen di ñëpp ku ci seetlu seen sant man la Mouhamed Diakhaté seen président seen professeur ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi safoo ci TikTok bi ak suñu live Facebook bi ak suñu WhatsApp beeg voilà YouTube bi. waaw leçon du jour àdduna moom concours la concours def lu baax waaw li ko yàlla waxee rek wala ji xalaqal mawta wal xayaata moo sàkk dee ak dund li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan pour xool. ci yéen kan moo dàq jëflante ay jëf yu baax kon àdduna concours la ci lu baax donc ñaari concours yi moo mën a am soit da ngay def concours nga jëm ko ñafe nga réussir wala nga raté au moins sax du moins nga am xam-xam mais yow amoo xam-xam munoo jàngale dagaloo xam te ne xale yi mën nañ cee jàng dara wala amoo benn métier boo xam ne xam nga boo xam ne dina amal njëriñ askan bi lépp lu doomu aadama def dafa ko def loo xam ne foo am askan njëriñ bi ak am askan sa bopp moo tax ma la ma ba ci famille ba fu nekk benn instant il faut ku nekk dem si yoonu bopp comme ça ñu mën a prouver xool kan moo ci tekki rek nekkul rek xaalis kese mais nga mën a réussir sa àdduna nga stable am ñoo xam ne xam nañ la moo l'essentiel comme la ma leen di jàngal tout le temps tekki égal kër fexe ba am foo dëkk bu bañ a doon sa kër baay wala sa kër ndey war ngaa à partir de 20 ans ngay xool di ruus bañ a nekk ku di nekk sa kër papa wala sa kër yaay waxtuma ak ay 30 ak 40 loolu day mujj nekk ñàkk jom ak amoo benn ambition donc àdduna concours la ku ci nekk na demal sa bopp te ñëpp bu ñu réussir comme li may wax rek mais au moins boo réussirulee au moins xam nga am loo xamante ni yow mën nga ko jàngal doomu aadama yi mais xoolal Sénégal da ngay gis ay maire yoo xam dañuy xëy suba ba jant soo amuñu dara lu ñu def di taxawaalu xam nga dem ci ngénte yi di cogg fii di def lu ne nga gis tamit yenn paa même chose di jouer ay bolot wala même ay jeunes ñu war a dem di ñefe seen àdduna du ay caaxaan afas xasibtum annamaa xalaqnaakum abasan yàlla ne sàkkul àdduna pour ngeen di fo kon da nga war a nekk di ñafe mais yaa ngi foofu di nekk ci bopp koñ yi di jouer ay bolot di jouer ay cartes non mais ñàkk fayda mën tam dépassé loolu lan nga ciy jàng am na ñoo xam ne ils prennent tout le temps toog di teg di naan ataay mais xoolal loolu fan la jëmeewu la fenn jàngoo ci xam-xam demoo jàng métier defoo dara donc àdduna concours la fexeel ba bokk ci ñi tekki waaw amal sa motivation xamoon loo bëgg gëmal sa bopp xam nga gëstul bu yaakaar ci pap bu yaakaar ci yaay bu yaakaar ci kenn voilà donc lii mooy tey donc lii mooy la leçon du jour incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen jaajëfal baax a baax